al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullah. noo ngi dellusiwaat di fas yéene fàttalentewaat ak yéen lenn ci boole yi daan jàllale ci bis bii ci waxtu wii ba tey ñoo ngi nekk ci rubu maanaan sax mi naa yetti ndax naa dañ fi sax lu mat gën gaa gàtt ñaari fan moom ñett sax ndax jàngoon nañ ci te tey ci la ñuy jàng te du jeex danañ ci dellusiwaat danañ ci boole jàng ñetti boole tey am na boole mi ñuy wax wadda sàdda deel naayo wala bu la neexee nga ne juróom danaa la leeral yépp li ko sabab ñeent wala juróom gi katalama lañ koy tënke wadda sàdda deel naayo katalama. am na it fasa cuun juróom fasa yi nga xam ne ñetti tomb lay doon moom la ñuy tudde cuun wala saa juróom la ak boole wu am solo wu ñuy wax maafi bañ wa maafi bañ wa maafi wa bañ wa maafi kooku li fukk la ak benn. am na man fi bañ wa maa nag waaye boobu it àgg gunte bis buñ ci àggee dañ leen ko leeral waaye tey maafi bañ wa maafi lool woowu lañ leen di joxe muy fukk ak benn. bi ko ñaareel maa fi sama yi lay doon du doon maa fi samawaati bañ wa maa fi lardi yooyu fukk ak benn waaye boo ci boolee maa fi sama yi dana doon fukk ak ñaar incha allah yooyu lañ leen fas yéene leeral. kon xam naa nu tàmbalee ci boole wi nga xam ne mooy njëkk muy wadda sàdda del naayo katalama lañ koy tënke wadda kasiirun ma nga laan wadda taifatun ma nga njigéen waddal lasiina ma nga jigéen wadda taifatun ma nga galaay astaghfirullah wadda taifatun ma nga galaay waddal lasiina ma nga jigéen ma wadda xaka ma nga duha wadda sàdda del naayo katalama wadda kasirun laan wadda taifatun galaay muy surat al imran waddal lasiina kafaru kooko nga jigéen muy suratu nisaay ma wadda xaka ma nga duha su ko defee nag bi ko juróomeel nga xam ne boobu dañuy wax ne waddakara Yuusuf day lomb day sàdd lomb googu moo tax ñu génn lomb gi nag mooy alif gi dox ci diggante bi xam nga yaay wadda ji dara da ciy doxut kii nag alif daa dox ci diggante bi moom la ñuy tudde ak lomb moo tax googu moo ko waroon a juróomeel waddakara ba'da ana unabbiukum bi taawilihi fasirooni moo tax mu ne waddakara Yuusuf day lomb day sàdda waddakara bàjjob Yuusuf day lomb day sàdda incha allah kon ñu ñëw jéem koo leeral. boole wiñ ciy teg mooy fasa cuun juróom cuun nee naa la mooy ñetti tomb rek dañ ko jànge saa fasa cuun yi fasa yi nga doon cuun juróom mu ne fa sàmm falaara fasa yépp a nga laan fa sabbitu ma nga lan faal fa sabbatahum ma nga baraan tafasahum ma nga xajj fasa cuun juróom fa sàmma falaara fasa yépp a nga laan fa sabbitu ma nga lan faal fa sabbatahum baraan tafasahum xajj maafi bañ wa maafi ya un fukk ak benn maafi samawaati bañ wa maafi lardi maanaam boo ne maafi samawaati doone wa maafi lardi wala lardi rek ngay wax moo tax ñu ne maafi bañ wa maafi ya un la kullun lahu ma nga laan wa kaana llaahu ma nga jigéen xullillaahi kataba ma nga lan xaam wala huddiinu ma nga naxli ala inna lillahi ma nga yoonus xad yaxlamu ma nga nóor wallazina amano man ma nga xanka inna allaha huwa ma nga luqmaan
wa huwa yaar xadiidi ak xasri wa yaxlamu taxaabuni loolu boo ko boolee muy fukk ak benn maa fi samaai wal ardi inna salika fi kitaabin inna salika alallahi yasirun ji ci suratul xajji kooko koy war a doon ñaareel maa fi samaai wal ardi maa fi bañ wa maa fi yaun kullun lahu laan wa kaana allahu jigéen xul lillahi katabaa nga lan xam walahu diinu nahli ala inna lillahi yunus xad yaxlamu nóor wala sina amano xanka inna allaha huwa luqmaan wa huwa yaar xadiidi ak xasri wa yaxlamu taxaabu ni xam naa ñu jéewa leeral boole yooyu incha allah. bismillah boole bi ma njëkkee woon muy wadda sadda del naayo katalama boo demee ca saaru laan ci isi bu way saalaqoo ca nisifu maanan sax da nga ca fekk wadda kasirun min ahlil kitaabi law yarudoonakum boo demee ca saaru galaay ca isi bu xalaw nabiikum ci nisifu falama ahasa da nga ca fekk wadda taifatun min ahlil kitaabi law yudilloonakum wa maa yudilloona boo demee ca saaru njigéen muy sóoratu nisaa ci isi bu allahu ci rubuhu wa man yuhajir da nga ci fekk waddal lazina kafaru law taxfuloona boo demee ci saaru duxee muy ca saari gone ya ci isi bu sàbbi ca rabbuhu la aqsimu bi haasal baladi da nga ca fekk maa waddahaka rabbuka wa maa xalee waddakara nag ci saaru yuusuf day lomb day sàdda boo da nga fa fekk wadd ci saaru yuusuf ci isi bu falam ci isi boo ilaa madyana ci rubuhu falama samihat da nga ca fekk waddakara ba'da ummatin ana unabbiukum bi ta'wilihi fa arsilooni boole wiñ ciy teg muy fasaccun juróom boo demee ci saaru laan ci isi boo isaa laqoo ca nisifu maana sax da nga ca fekk fa aynama tuwalloo fa samma wajhullahi inna llaaha wasi'un aliim boo demee ci saaru laan ba tey ci isi bu say xoolu ci rubuhu yasalunaka xanillaahi lati da nga ci fekk fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuuqa boo demee ci saaru lan faal ci isi bu isna taqnal ci nisifu kama axrajaka da nga ci fekk isi yuuhi rabbuka ilal malaikati anni mahakum fa sabbitu lasina amanu sa ulqi boo demee ci saaru baraan ci isi bu yaayu lasina amanu na kasiran ci rubuhu wala dul xuróoja da nga ci fekk walakin karihallahun bihaasahum fa sabbatahum wa qiila quudu ma alqaahidin boo demee ca saaru xajj ci isi bi ay naas taqu ci rubu inna laa yudxilu lislaam noom sanat da nga ci fekk suma la yaqdu tafasahum wal yufu nusurahum wal yatawafu bil baytil xatiix kon juróom yaa ngoog mu des wenn boole bi nga xam ne bu am solo la nag bu matat teqantal la ci ñiy jàng muy maafi bañ wa maafi bi ci jëkk mooy ci saaru laan ci isi boo isaa laqoo ci nisifu maanaam sax da nga ci fekk bal lahu maa fi samawaati wal ardi kullun lahu xaanitoon maa fi samawaati wal ardi kullun lahu xaanitoon saaru njigéen ci isi bu laay hibu ci rubuhu lakinillahu yasir da nga ci fekk wa in takfuru fa inna lillahi maa fi samawaati wal ardi wa kaana allahu xaliman hakiman xaniyan wa kaana allahu xaliman hakiman bokk aw kamaa xaal boo demee ci saaru la tajjidan na ci nisifu wa isaw xaytu ci isibu la tajjidan na ci nisifu wa isaw xaytu da nga di fekk xul li man maa fi samawaati wal ardi xul lillahi kataba ala nafsihi rahmatullahi ma àndakum moom boo demee ci saaru yunus isibu lillasina ci rubu asumma isaama waqa da nga di fekk ala inna lillahi maa fi samawaati wal ardi ala inna wahdallahi xaq soo demee ca saaru nóor ci isi bi yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u ci rubu laa tajhalu du'a rasul da nga ci fekk ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi xad ya'lamu ma antum alayhi wa yurja'una ilayhi soo demee ca saaru xankabooti ci isi bu wala tujaadiloo ca raba ju jëkk ja da nga ci fekk ma fi samawati wal ardi wal lazina amanu bil baatili wa kafaru billahi ulaa'ika humul xaasiruun soo demee ca saaru luqmaan te isi boo may yuslim ca raba ju jëkk ja nekk da nga ci fekk lillahi maa fi samawaati wal ardi inna allah huwa alxaniyul xamid dama jëloon saa bi am ci saaru naxli waaw muy walahu diin boo demee ca saaru naxli ci isi boo xaala laaw ca raba ju jëkk ja da nga fekk walahu maa fi samawaati wal ardi walahu diin waasiban afa xayrallaahi tattaquun soo diil si waatee ci saaru xadiidi ci isibu rahman ci misifu fala aqsimu da nga ca fekk sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim
soo ñëwee ci saaru xasri ci isi bu xad sami allahu ci nisi fa la wansalna haasal quraan da nga ca fekk yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-asiisul hakiim muy jeexetalu saari ba waaye it soo demee ca saaru taxaabuni ci isi bu yusabbihu lillahi ci rumu sawaun alayhim da nga ca fekk ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruuna wa ma tu'linuuna bàjjo bi ci saaru xajj nag mooy ci isi bu yaa naas taqu rabbakum inna satnaati mooy kooku da ngay wax alam ta'lam anna laa ya'lamu maa fi samaa'i wal ardi inna saalika fii kitaabin inna saalika ala llaahi yasiir soo ci boolee boobu maa fi ji bañ wa maa jooju boo ko ci boolee kon fukk la ak ñaar bu booba dootu wax yëbun ngay wax waaye nag comme maa fi samaa'i la moo tax ñu ber ko jàng fukk yaak benn mu leere noonu baax na kon xam naa ñoo ngi taxawlu foofu ñëkkut ne ay njuumte léeg-léeg dana ci am waaye lu ci waay yëg ci lañ lii njuumte la na ma ko leeral ñu jéem ko rectifier ndax dañuy faraatu rek waaye du sunu xam in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah yéen a ngi ci àndoon ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé xaadimul Khouraan jërë ngeen jëf